bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wassalaamaani ala man la nabiya baad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa wala maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sama borom di wax bismillah di sant yàlla di julli di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam yonante bi nga xam ne ab yonante amul ginnaawam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam ba ak képp ku méng ak moom di nuyoo waa diwaanu salawaat nuyoo islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñuy ànd ak sëriñ Abdou Samad mu di ko bind ci loxoom tey nag sunu salaatu mooy allahumma salli ala sayyidina muhammadin al wasfi wal waxyi wal risalati wal xikmati wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima salaatu gi lañ fas yéene ànd ak yéen nga xam ne ñi ngi ko tuddee assalawaatul wasfiya assalawaatul wasfiya nga xam ne mi ngi jógee ci muhammadi al kisnisaan al xusayni yi ci moom la jóge moom nag maanaam ëmb na mboolem kamalaat ak melaw muhammad yi nga xam ne mu ne fu ko takk mu ne fu ko dim kon allahumma salli ala sayyidina muhammadin al wasf moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dafa labal mboolem yoonu wax yi nga xam ne yonent bi bu ci ne benn nga ci amoon moom mu boole yëpp su borom nee na wa maa kaana li basarin an yukallimahu llah ilaa waxyan aw min waraai xijaabin aw yursi rasulan fa yuuhaa bi isnihi maa yasaa innahu aliyyun hakim wa maa kaana li basarin an yukallimahu llahu illaa waxyan aw min waraai xijaabin aw yursilu rasulan fa yuuxi bi isnihi maa yasaa innahu aliyyun hakim fa yuuxi bi isnihi maa yashaau innahu aliyyun hakim ar-risaala muhammad wasf wa risaala moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama quraanun naatiqun yamshi ala al-ardi moom la woon alxuraan ji wax di dox ci kaw suuf jikkoom sax moo nekkoon alxuraan ni ko sunu yaay Aysa waxee kaana xuluqul xuraan alxikma yàlla moo ko jox xikma te sunu borom nee na man yuutal xikmata faqad uutiya xayran kasiira yonent bi nekkoon na qistaatan mustaqiman rabbaaniya kon yonent bi mooy jëmmi xikma te sunu borom wax na di wàqanteeg waa kër yonent bi ak jigéen naan waskurna maa yutla fi buyuutikunna min ayaati llahi wal xikmati inna allaha kaana latifan xabira kon yonent bi mooy àll jëmmi xikma yonent bi yàlla jox na ko risaala mu jotli ko ci nit ñi bil xikmati kon xam ngeen ne siixa bu am solo la allahumma yow buur bi nga xam ne soxlaaloo kenn dara te ñëpp la soxlaal yow borom tur yu rafet yi yow borom melo yu màgg yi yow bi nga xam ne yaay allah maa ngi ñaan nga julli ci yonent bi te mooy nga di ko tagg ci almalawul axlaa ci sa gàngoor ga di ko dolli teraanga ak màggal ci sunu sang muhammad mi nga xamee ne mooy sangu mi def yëpp muhammad mi nga xam ne mooy alwas nga xam ne mboolem melo yu mat yëpp ci doomu aadama yonent bi da ko daje bépp melo wu ñu gërëm rek
loolu melaw yëpp dañoo daje ci yonent bi moo tax suñu borom bi ko tagg ci alxuraan naan wa innaka la ala xuluqin azim suuratu xalami aya 4 waaye wala waxi yow yonent bi yaay ki nga xam ne yaa jëlee wax yu ci suñu borom yàlla jagleel la wàcce wax yu mu jóge ci asamaan ñëw ci yow in huwa illa wahyun yuha suuratu najmi aya 4 yaay wa risaala mooy risaala mission bi ko suñu borom jox nga xam ne mission universelle la yàlla yónne ko ci mbindeef yépp wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas wal xikmati yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki jàngale xikma mooy ki nga xam ne moo dégg ci diine moom alfiqhu fi diin jëfe diine ni ko yonent bi ni ko sun borom waxee wa yuallimuhumul kitaaba wal xikmata alkitaab mooy alquran wal xikma mooy assunna mooy am nañu ne mooy alfahmul amiq dégg gu xóot wa ala alihi ak ñu ñam mooy waa këram ak képp ko bokk yonent bi ci wàllu askan te gëm yàlla wa sahbihi ak sahaaba yi nga xam ne ñoo ko gëm tasaare jàppale ko ci tasaare diine wa sallim taslima na nga sëlmal ak sëlmal ci moom kon ñu gis siixa bi boole melaw wu mat ñeel yonent bi ci bind ak jikko waaye ak jokkaloom yàlla ci alwaxyu ak risaala bi nga xam ne da koo josal wooni ñëpp gëmaleen ci yàlla ak xikama bi nga xam ne mooy jëfe diine ak xam gi mu ko xamee nit ñi kon siixa bi siixa bu am solo la siixa bu bari ngëneel la képp ku bëgg sopp yonent bi cofeel gu wér jàppal ci siixa bi wax ci jàpp ab diir sa xol xam te ko sa xol xam nga bëgg te ko bëgg roy sababu ramm yonent bi la képp ku bëgg yonent bi ramm la dee ko jëfandikoo day laabal xol moom siixa bii da koy laabal ci sàggan di lënkale xol bi ak leer nu mu wax di tëgëral dégg képp ku bëgg am dégg am xikma nay jëfandikoo siixa bi ku sax ak moom rek yàlla may ko dégg yàlla may ko nuurul fiq wal fahmi anillah day tax am tranquillité am xel mu dal day tax am xel mu stable day tàggat bakkan ci am teggin ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama gaa yi bari jarbu nañ siixa bi ci faj aajo ak yombal ay mbir day barkeel xam-xam ak jëf képp day saafara njàqare ak stress kon siixa bu am solo la bokk na ci ay limam moom siixa bi ñu mën koo jëfandikoo te mooy allahumma salli ala sayyidina muhammadin al wasfi wal wahyi wal risalati wal hikmati wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima gis nga ku ko wird téeméeri junni yoon siixa bi ku ko wird téeméeri junni yoon wala ku ko wird junni yoon ku ko wird junni yoon mucc ci mboolem muskile yépp ba tey ku ci bëgg lu gën a gaaw nga sikar ko 100 000 moom itam lu problème rëy mën na ko suur kum neexalit nga boole ko kum neex nga di ko boole ci say awraadul yawmiya di ko saxal bis bu jot junni kum neexit mu di ko saxal ginnaaw gee téeméer yoon kum neexit waxtu wa gën mooy di tàmbalee soowug jant altine jëm soowug jant talaata ak soowug jant alxamis ba ci soowug jant ajjuma
lim bu la neex mën nga ko ci saxal kon wax naa la fii sànq lenn ci ay limam comme neex di ko sikkar 33 suba ngoon wala 33 après chaque prière canonique mooy chaque julli bu ne waaye daal képp ko bëgg a mucc ci jafe-jafe yëpp na koy sikkar junni suba junni na koy sikkar bisu jot junni yoon ku ko def say jafe-jafe dana jeex wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu